amatuñ taxawaay. comprendre naa leen nag xam nga lu tax kuy daw dépense di nga tal lu ne. dama koy wax Mansour mi léeg-léeg ma jëw ko fu mu newoon léeg-léeg nit laaj ma ko ma ne leen ay weer a ngi nii gisuma ko ñu ne ma mbaa jàmm ma ne leen bàyyee ma dee daa xam lu bàyyi di jëriñ ci kër ba bàyyam dee ba tey day liggéey ba pare wàcc dem xari matt waaw maa ngi la koy wax keroog day xar matt ba tëdd ca naaj wa noppalootul guddi ak bëccëg ku ci yàpp sa bàyyi rek bu sa bàyyi dee di nga xam lu sa bàyyi doon daj maa la ko bàyyi ci kër kenn mënu ko wut bàyyi ak ndey ci kër kenn mënu leen a wut bu ndey dee ñëpp yëg ko bu bàyyi dee ñëpp yëg ko moo tax xale yi nañ gën a fonk seen way jur yi nañ gën a fonk seen way jur yi ut ci ñoom barke balaa ñoo dem waaw Mohamed Sey maa ngi lay bi nga may nuyu ci oto bi dama nekkoon ci téléphone moo tax waaw waaye gis naa la dégg nga waaw kañ surtout Alaaji Ahmad Njegéen la kon nag xale yi nañ gën a fonk seen way jur yi de ku ci am way jur buy dund ku ci am way jur yuy dund na nga ko fonk billaahi ku ci fonkul sa way jur di nga ko rëccu àddina dina la rëcc àllaaxira dina la rëcc soo koy wax nag nit ñi dañuy foog ne nangam ak nangam man awma problème ak sama benn doom waaye li xew ci jamono laa gis fonk jàmbur ñi woyofal sa ndey ak sa baay ku ko ci def di nga torox rawati ndey moo tax maa ngi ñaan ñëpp ustaas bii daggal ma ko Abdou Aziz maa ngi ñaan ñëpp asfiya yi defal lu ma leen promotion waaye man damay wër télévision yi di xool gis nga fi mu ne bu dog jotee ngeen baal ma benn affaire lay commencé Masalikul Jinaan lay seetaan dama koy awante Masalikul Jinaan ak Grande Mosquée bu Touba su ma defee fii 10 minutes def fële 10 minutes def fii 10 minutes def fële 10 minutes ndax dafa day sedd sama xol seet naa fi lay allahu akbar surtout ki ci Masalikul Jinaan kooku mën naa rey nit de alxuraanam ji léegi laa koy wax professeur Maam Ousmane Ndiaye ñu ciy wax téléphone ma ak moom Maam Ousmane ne ma maa ko doon jàngal biñ nekkee Qahira Misra mu ne ma man mii maa ko doon jàngal mu ne ma fànn yu bari maa ko fa jàngal ma ne ko mokkal na de yàlla bu ko ca topp imam bii Masalikul Jinaan allahu akbar kiy jottali nag moom kooku mën naa rey nit moom da ngay foog ne rek yaa nga biir Màkkatal Mukarram mën nañ ñun am nañ consommé local lu ñuy uti jéggiwaan yi lu ñuy jéggiwaan yi kaamil bi la ñuy naafila Màkka kaamil bi la ñuy naafila bër bu set ñaari hizib la ñuy jël te mag ñi fi nekk ñépp loolu lañ daan naafila ñaari hizib par jour bu feer wi defee fanweer ñaari hizib yi jeex ba pare ñu bëgg a yàpp suñ mag ñi fan la tege damay laaj fan la tegewul fen góora sëñ góora xoolal rek ku bëgg a roy demal ñi xas suñ mag ñi ñëpp gisagoo fi ku fi naafila noonu télé yaa ngi fi di nañ ko jéem buñ ko jéemee sax mu baax xam nga lu tax lu baax na ko ñépp toppandoo lu baax bu nee xus rek jàmm am wallahi na ñépp toppandoo lu baax gàttandu leen ko kii di ñëw am na solo de هيمانا إلى تهمي من ماذايا خليفة ويلا مانا إلى تهمي من ماذايا يا ويلنا إلى تهمي من ماذايا أو أصبح الوبر في الآفاق منحميرا لا أصبح الناس خرقا في جدوى خليفة أو أصبح الوبر في آفاق منحميرا لا أصبح الناس
سوغر خلفي جدوى أتدفلني فيه جدوى فيه جدوى أمك ملك باي جانسي واجو ملني بايدو في أب فيه جدوى في جدوى في جدوى سختي جان سيرفنا بإمام فيه جدوى سختي جان سيرفنا بإمام فيه جدوى سختي جان سيرفنا بإمام فيه جدوى جارام سيد الحاج سما مولى فيه جدوى بابا خليفة خليفة في جدوى خليفة بابا كرسي جلنا نملا في جدوى بابا كرسي جلنا نملا tabaarakallahu waaw de ko daaneel nag léeg-léeg am naa ñoom suñ góoraa ngi fi ñoom Alaaji Jóoba ngi fi Alaaji Asan ñoom ñëpp dinañ mos bu soobee yàlla bu ci ne rek di nga mos waaw jotaay yi siis jarul siis waaw fii daal ñoom maxtaar ñëpp dinañ mos waaye mos lañ wax nag mos masi lakat nee na buñ la nee mosal bokkul ak jeexal ko ah oustaz Masil la kan moo koy wax mu ne mos lañu wax mos mu ne gars yi nag koo ci ne mosal mu jeexal ko ah surtout maxtaar bu ñu la nee mos da ngay mos te yem ci yal na yàlla dolli sutura gis nga àddina jarul diisal waaw kii dugg si nag muy Mouhamed Faye ah xaw ma fu mu jógee de waaye kenn desu fa xaw ma foo jógee de waaye kenn desu fa déedéet loolu taxul may wax de xam nga lu tax may wax ku fonk boppam la xam nga lu tax nit bay bu dem fu ñu la nawee jox la cër koo mën a àndal ak moom délégation bi mu fi duggsee bi mu ñëwee la tant bi fees jërëjëf bu ñëpp defoon ni yow fii kenn du fi xaj waaye nit ñi dañoo soxor boo demee am na ko toog fële naan yàlla bu kenn dem yàlla bu kenn dem nit bu defee lu baax da nga koy wax da nga dugg si rek tant bi fees waaye bul gaaw a ñibbi de ndax boo ñibbee moo bind fayeen bu baax day moom maa ngi koy door a gis maa ngi koy door a gis de man nag waxuma kenn li Fabrice Ngema di wax laay wax de may laaj dong xam nga man sama yaay Juuf la sant dafa am benn doomu ndeyam seen yaay yee bokk yaay yaa faat fay la tuddoon yaa faat fay ak sama yaay man dama juddu gis leen ñuy ànd ngeen baal ma yaa faat fay ak sama yaay dama judd rek gis leen ñuy ànd ñoom ñaar ba màggata ndoor foo fekk sama yaay toog yaa faat fay a ngi toog ci wetam te kii fay la sant kii juuf la sant waaye boo leen fekkee ñuy kalante sama yaay dafa gaañu jeudi vendredi samedi dimanche lundi yaa faat fay gaañu ñoom ñaar ñoo dend bàmmeel encore gis nga li yàlla di def moo tax koo àndal te yàlla tax rek yàlla daf leen di boole waaw sama yaay jeudi la gaañu vendredi samedi dimanche lundi yaa faatu fay gaañu ñoo sës bàmmeel comme niñ doon toogee di ànd ci àddina ma ne ko àllaaxira yi ñooy sës àjjana de bu soobee yàlla al axilaau baynahum yawma izin foofu rek